tey ñun dañoo nekk ci xeex te je suis désolé de dire waaye suñu principal adversaire ci xeex bi ci jamono yi ñu toll du Macky Sall c'est la justice. du Macky Sall c'est la justice ndax bu ngeen annulé suñuy liste ci justice la koy jaare conseil constitutionnel moo annulé suñu liste ci lu dul dëgg ñëpp xam ko mu validé seen liste ci lu dul dëgg ñëpp xam ko kon justice boobu suñu adversaire politique la aujourd'hui bu buggee rendre inéligible benn opposant politique ci justice la koy jaare kaawu Khalifa Ababacar Sall ngi fi bu buggee sonnal opposition ci justice la koy jaare ci ay arrestation arbitraire kon justice boobu bu nangoo ñu gérer ko rôle boobu dafa war a nangu it moom ak keneen ku mu doon nag wax ji dafay leer fii dafa am Macky Sall di gouverner am ñun ñuy opposé wu ku mu neex nag nga ànd ak Macky Sall ñun amuñu ci problème mais na nga nangu ñu ne ci xeex bi ñuy xeex dañ lay dugal ci xeex bi donc li avocat yi wax justice bi li ñu leen wax juge yi mooy ñoom ñoo war a àtte fi mu toll nii ñoom ñoo war a doon les garants de la démocratie te tant que ñu ngi jël décision yi nga xam ne dëppoo nag li nga xam ne mooy yoon parce que fii ñëpp fi jàng na ñëpp fi jàng te kenn demul ci justice ay loxo nekk kuy dem ci justice da ngay dem ak ay avocat ay professeur université jàpp ci ñoom ñëpp même droit bi la ñu jàng te ñun ñi ci ëpp ci ñun fac droit la ñu génne kon suñu liiree texte de loi mën nañu xam ni mu wax juge bu fi àttewul lu dul yoon ñëpp xam nañ ko à commencer par yow mi ko àtte xam nga ne li nga àtte du yoon mais tant que juge yi ñi ngi doxal yoon di àtte yoon defe naa réew mi apaisement dina fi am loolu mooy seen rôle bu ñu tooñee nañ ñu teg tort bu ñu tooñee nañ ñu teg tort appliquer ñu la loi de manière claire et précise coow du am waaye bu loolu amul bu ñu tooñ te yàlla xam na ni tooñ nañ ñu tooñaat ñu te ñoom xam nañ ko magistrat boo ci wéetal mu ne la li xew fii du yoon li xew démb ak barki démb du yoon waaye tane na par rapport ak lañu daan def moo tax coow li bëriwul ndax sursis bi ñu teg dëcc ku ñu jàpp fii sa buntu siège ci manifestation bu war a am à 4 kilomètres d'ici jàpp ñu la ngay manifester jàpp ñu la nga woote jàpp ñu la nga ñu jàpp la ci condition yooyu kidnappé la yóbbu la ba pare xotti sa orma député moo tax wax naa ko il faut porter plainte contre le procureur xotti sa orma député ba pare ñëw ne la ab sursis lañ la jox loolu du yoon waaye ku jàpp 127 personnes bàyyi 127 personnes les 124 nga ne amul sax luñ leen mën a teg ci ay faits ñun dañu naan justice mi ngi commencé jege liy yoon te bis bu ko jegee ba nekk justice boobu confiance bi am diggante ak peuple bi dañ ko restaurer parce que ñoom ils doivent être au-dessus de la mêlée li tax nag du ma sori ci loolu mooy xam naa ni am nañu rendez-vous yu bëri ci kanam ak justice boo leen waxee ci lu jëm ci lu rafet ñu ne dañ leen di essayer jël duñ ci sori waaye xam nañ ni rendez-vous yi ñuy xaar suñu diggante ak justice dina bëri parce que su dee ci la ñu mën a dëkk la ñu bëgg a dëkk dinañu jàpp ba sonn waaye dinañu bàyyi ba sonn xam nga 2011 Macky Sall du ñu jàppee benn waayam defe naa mooy sous-alimenté boobu naan daf may assassiné bi ñu ko jàppee dafa ne woon na Ablaye Wade tabax ay prison yu bëri parce que ñoom ñëpp dinañ leen jàpp ñu delloo ko loolu dina yokk li mu am ci budget dina ko tabax ay prison waaye du weesu séjour une semaine wala 10 jours bu soobee yàlla kon wax nañu li tax ñu ne dañuy reporter manifestation bi leen soxna Aïda Mbodj wax yépp ay raisons yu valable la parce que réew mi ñaar moo fi nekk léegi benn fànn bi dafa am Macky Sall nga xam ne wéet na tey làqatu ci gannaaw police am ak gendarmerie parce que xam na ni askan wi won na ko gannaaw mu jàkkaarloog ñun opposition bi ñun yoruñu police yoruñu gendarmerie yoruñu gànnaay
waaye lii suñu police suñu gendarmerie suñu gànnaay mooy askanu Sénégal le peuple sénégalais mooy suñu police mooy suñu gendarmerie mooy suñu justice mooy suñu gànnaay moo tax il faut ñuy dégloon teg askan woowu man waxuma kenn ci Sénégal askan wi laay waxal parce que askan wi moo dem ba xam ni lii Yewwi Askan Wi di leen wax lii mu leen di proposer mooy seen mucc donc man askan woowu laay waxal wootewu ma ndimbal fenn askan wi laay waxal askan woowu nag dañ ko war a dégg di ko déglu askan woowu dafa am lu mu waxtaan ak ñun ci fan yi soxna ay cité na ay secteurs yu bëri waaye ëpp na loolu mënuñu ko lim fii la ñu jot ñun ci ay message ay appel ay yóbbante ku fi toog rek ci ñun ay junni moo tax ñu ne faaw ñu dégloon teg askan woowu moo tax li mu wax yeer ci njàng bi ci aji màkk bi ci tabaski bi ci liggéey bi léegi rek am na ñoo xam ne président Khalifa Sall président Habib ak soxna Aïda Mbodj ñoo leen doon recevoir bokk na ci ñooñu ay hommes d'affaires yu mag yu mënul tudd fii waaye fii lañ leen recevoir balaa ñuy commencé réunion bi lan moo leen andi woon wax li nga xam ne mooy seen inquiétude ci situation Sénégal ñooñu ñëpp ñu ngi leen di dégg moo tax ñu ne dinañu fomm waaye man damay wax ni loolu ay raisons la mais c'est pas les raisons fondamentales dégganteeg askan wi lu am solo ndax ñun bu ñu wootee ñu génn askan wi génn kon askan woowu il faut ñu may ko nopp waaye li gën a ñor ci li tax ñu ne dañu xoolaat doxalin mooy option stratégique nag du fii laa koy développé lépp mais naa ci wax lenn parce que suñuy militant ak askanu Sénégal bi ñuy dégg gis nga situation bi ñu dund li ñu ci mënoon am yépp am nañ ko ndax Macky Sall bi muy def lii muy def nii jàppul woon ni mun na jur lii mu jur ndax yàgg na fee éliminer ay candidature dara yëngatu 2019 daf fee éliminer ay candidature teg ko ci ay parrainage ak ay inéligibilité élection législative bi mu éliminer ay candidature élection locale bi du moins ñu ñëw dugg ci élection législative mu éliminer candidature ndax moom ni muy fonctionner mooy dinaa def li may def te dara du ñëw dégg naa 2021 février 2021 bi muy yëkkati complot mu ñàkk fayda boobu bi ko gars yi waxee daf leen ne nañ def li ñuy def te dara du yëngu waaye bi la bali safee daf leen ne tout est mystique dans cette affaire mystique bu jógee fan xam nga ñoom loolu la ñu gëm moo tax foog nañ ni lépp mystique la noonu la ko doxalee ci liste yi dafa gëmoon ni dina éliminer suñuy liste te dara du yëngu waaye defe naa tey jii la Macky Sall di gëj a éliminer liste ci Sénégal parce que élection législative ñun suñuy liste suñu ma dalal xelu Sénégal yi suñu liste yëpp ñu ngi en compétition am nañu liste nationale moom ay nit la ciblé mais am nañu une liste nationale mooy la liste des suppléants day dem élection am nañu liste départementale sur les 54 départements 54 départements donc ñun suñu lépp ba mat bi mu toll nii lay woon problème am mooy Ousmane Sonko warul dem Déthié Fall warul dem Habib Sy warul dem Khalifa Sall warul dem Aïda Mbodj warul dem nu mu tudd Cheikh Youm warul dem nu mu tudd ma Bousso même la Bousso warul dem moom loolu moo ne woon jitteem te loolu dina xam ne nag loolu du ci wàññi tar fataay boo moytu sax lay gën a tar te gàcce gi ci lay gën a rëy dinaa ci ñëw kon ñu jàpp ni suñuy liste c'est intact waaye tey lay gëj a éliminer candidature Sénégal moo taxoon il fallait ñu jàmmaarlu ak moom wan ko ni mënul yombee noonu parce que lii problème mu Sénégal saa yu Macky defee nit ñi ne waaw teggi leen seen tànk bàyyi leen noonu ñu bàyyi foog ni foofu lay yem mu tegaat ci leneen parce que fu mu làmb mu nooy rek day continuer ñi xamul li tax ñi tax ñu doon xeex moo wax leen loolu Macky Sall su làmbee mu nooy ñu ne ñëpp woote nañu ñëpp ñaan nañu bàyyi nga xamal ni ma nga ci prochaine étape kon wan nañ ko ni moomul nit ñi te affaire bi mënul yombee noonu
waaye li ëpp solo li ma wax léegi li ñu waroon am ci situation bi am nañ ko muy ñaar yu am solo lu ci njëkk mooy réew mi wane nañ ni Macky Sall waa réew mi wan nañ ko gannaaw ndax li xew ci casserole yi keroog rek wane na ko Macky Sall da woote léegi ne damaa bëgg nit ñi génn tëgg casserole bu juróomi nit tëggee mu jaaxal te nit ñi joxuñu leen lem menacé wuñ leen loolu wane na ni Sénégal wan nañu gannaaw Macky Sall ñaareel bi am solo ci njàngan bi mooy au niveau international ndax gis ngeen àdduna bi yëpp ni mu traité situation Sénégal am nañu dem ba tuddee ko tyran dictateur de la presse internationale am nañu dem ba tuddee ko tyran ci koo xam ne jamono ji ma ngay ngalaju pour wane ni moom am na dimension internationale war a tax ëllëg ñu jox ko sax Nations Unies déconstruction boobu ak yi la bu rëy ci ñun parce que jusqu'à présent daf ñoo yàgg a féewale sur l'international c'est des terroristes c'est des gens qui respectent pas les institutions c'est des rebelles dem jaay ko Union européenne France jàppale ko ci dem jaay ko ñeneen ak ñeneen waaye tey àdduna bi yëpp xam nañ di xew Sénégal kon ñun li waroon tiire ci profit situation bi am nañ ko ba pare xam ngeen li ci des tiire nañ ko te permettre nañu ñu natt Macky Sall natt nañ ko de li muy woote ne am na lu ko permettre tey ku yëngatu mu écraser la amu ko bis bu askan bi taxawee day xam ni amu ko li mu yor sax ci biir jàpp ni ñëpp ànd nañu ak moom day nax boppam day gën a nag ñi mu àndal ñëpp ci politique ku nekk defar na la dossier ba téye leneen ku yëngatu ma jaar ak yow fi ma war a jaar donc ñoom dañoo mën a randal di randal rek ku nekk téye na la ci ay dossier ne leen nag ñaar yi moo am ku yëngatu def décision sama biir ma jaar ak yow fi ma war a jaar waaye bu ngeen seetaanee ba opposition bi jàll it yéen ñëpp kaso ngeen jëm moo tax léeg-léeg ngeen gis ay nit yoo xam ne kenn xamul kañ lañ leen gëjoon dégg ñu jekki-jekki génn nag di wax ay waxu daanu sare gars yi ñu naan génnal wax de mais li am solo mooy natt nañ ko ci dispositif de répression natt nañ ko ci fan la mën a yem ak appareil judiciaire ñu wax sénégalais yi nag nii fa ñu toll nii la ca des mooy am na laaj bu am solo moo xam ne ñun ñëpp dañ cee war a toll ndax dañuy dem élection am déet Macky Sall li muy def nii bokk na ci liñ ci mën a jàngat mooy bëggul élection am Sénégal waaye bëggul ñu ne li tax élection bi amul ci moom la jóge waaye du jógee ci ñun de le 31 juillet élection day am te bu soobee yàlla le 31 juillet Macky Sall perte assemblée nationale le 31 juillet élection dina am Sénégal incha allah te 31 juillet Macky Sall perte assemblée moo tax comme li ñu waroon am yëpp am nañ ko dañuy déggal élection bi nañ koy déglu nag mooy dañoo woo Sénégalais yi ñu sanctionné Macky Sall won ko ni du moom mooy tànn kan mooy candidat pour candidat kan mooy dem élection ak kan moo dul dem élection il faut que Macky Sall Sénégalais yi waxuma mu perte assemblée ci ay ñun ñu am ay 52% moom mu am ay déedéet il faut mu doon défaite bu spectaculaire te xam naa ne Sénégalais yi toll nañ foofu ñaareel bi mooy Sénégal est-ce que bëgg nañu coowal 3e mandat jeex Sénégal te bal du tàkk gaañu du ci am bakkan du ci rot est-ce que Sénégalais yi bëgg nañ loolu parce que ñëpp a jaaxle tey ci lan mooy xew fii ak septembre 2024 moo wax Sénégalais yi nag ni am ngeen occasion ñu dakkal loolu te bal du ci tàkk xam ngeen fu muy jaare mooy le 31 juillet ngeen génn voté massivement contre Macky Sall ndax bu ñàkkee assemblée nationale bi dootul wax ci Sénégal boo moytu sax dina takk ay bagages am balaa mandat bi jeex dem ñi leen di wax ni opposition bu jëlee assemblée nationale réew mi day bloqué ak nangam nag waxuñu dëgg barki Dembo Ndiaye France opposition bi jël na assemblée nationale
États-Unis à chaque élection de mi-mandat boo moytul opposition jël majorité bi au Sénat te blocage du am parce que ñun ay responsable lañ waaye dinañu saytu ñu yore réew mi yéen ñëpp xam ngeen ni càcc bi bëri na ci réew mi randal bi bëri na jël nañu réew mi jaay ko tubaab yi jël nañu suñuy pétrole suñuy gaz ak lépp joxe ko suuf si ñu ngi koy dagg di ko jox étranger est-ce que bëgg ngeen loolu lépp dakk fi ma ngay jaar ci Macky Sall mu leer ko ni mandat jeex na Sénégal te pour loolu am ñu ngi wax ak askan wi gis nga 31 juillet bu ñu génne woon liste yëpp sax benn politicien am fi ñu jël ay nit yu ngeen xamul Yewwi Askan Wi présenté leen voté leen massivement pour Yewwi Askan Wi kon waxu troisième mandat dootu ci am te bal du tàkk manifestation du am gaañu du am bakkan du ci ron kon ku am kuddu waroo lakk te Sénégalais yi am ngeen kuddu waaye am ngeen kuddu bu leen kenn nax ci leneen ak élection jot ñu sàcc xaalis réew mi yëpp ñëw di leen ko jox naan leen votel leen am ngeen kuddu te 31 juillet la bu ngeen defee li ngeen war a def nee naa leen 2024 février 2024 à 20h Macky Sall takk nay bagaasam pare ñu abal ñu ak soxoram ak mën a fayoom ak mën a dóoraateem ak jaay réew est-ce que loolu bëgg ngeen ko ma ngay commencer le 31 juillet ci loolu la ñu woo Sénégalais moo tax ñu ne nag dinañu am lu koy natt lii natt loolu dañoo bëgg lii ñu wax ak Sénégalais yi tontuñu est-ce que pare nañ pour loolu keroog ay dem booy dafa wax fii ne li xewoon keroog ci concert bi concert casserole bi mu ne référendum la gis ngeen ni concert u préfecture yi am na préfecture yëpp dañoo dajaloo def benn concert te benn préfecture rek la interdiction jaadu moom moo wax ni ñu lu yoon wax muy bu Fatick ndax moom nee na menace de trouble à l'ordre public benn ñaareel bi mu ne amul suffisamment de policiers pour encadrer loolu la loi wax ñeneen ñëpp wax ñu loolu préfet Dakar nee na déglu leen bu wax li mu wax dafa am solo nee na risque réel de trouble à l'ordre public ak des mal intentionnés dañuy jóge ci biti ñëw infiltrer kon moom nangu na ni ñun du ñun ñooy les mal intentionnés du ñun ñooy malfaiteurs yi nee na ay nit yu jóge fële ñooy ñëw infiltrer waaye nee na dafa am ñu préparé woon pour sàcc xaru tabaski jaaykat xar yi loolu la préfet wax nee na gars yi dañu bëggoon profiter ci manifestation ñoom xam nga loolu Macky Sall war naa tey nit ñi amuñu njëgu xar liggéeyul jàppalewul Sénégal ba nit ñi amuñu xar mu ne léegi suñu manifesté woon gars yi dañuy profiter sàcc xar bu ñu tabaski ji foog ko sàcc xar sax amoo tabaski xam nga yàpp na kon ñoom def nañu seen concert d'interdiction ñu wax leen ñun lan moo tax du seen interdiction moo tax defuñu de ñu wax leen askan bi li ñu dégganteeg ñoom lañ ko bëgg a remplacer nag ànd ak mu doon benn référendum ci ñaari question yi ñu wax askan bi benn ñaari question yi ñu wax askan bi benn il faut que massivement askan bi wax ni le 31 juillet Macky Sall dina ñàkk assemblée nationale ci loo xam ne du am laam-laame du am contestation loolu dafa am solo ñaareel bi mooy ñu wan Macky Sall ni moomoo réew yow yaay tànn ku la neex yaay tëj ku la neex yaay dàq ku la neex yaay jaay suñu alalu réew ñaari question la référendum tontu bi ñu bëgg nag askan wi tontuñu ko mooy concert de casserole bi ñu leen di woo ëllëg jeudi ëllëg jeudi xam nañ ni pare ngeen bu yàgg ñii sax dañ ñëwoon nañ ko def tey waaye nañ ko def ëllëg moo gën lañ ci bëgg nag mooy li ñu amoon keroog dañu bëgg lu ko mat ñett parce que dañu bëgg mu doon message bu gën a forati ci Macky Sall te muy mujjanteelu concert casserole bu ñuy def suñu weesoo loolu dañu yeewi nit ñi ñu préparé ci seen tabaski te ñu jógee foofu dëgmal nag élection locale ndax xam ngeen ni fi ñu toll nii tey fukki fan ak ñaar moo des ci début campagne bi 12 jours dafa jot
normalement bés bu ñuy tabaski bés boobu la campagne bi war a commencé xaw ma sax loolu ni ñu ko organisé. kon suñu paree loolu na ñëpp dem préparer seen tabaski te yàlla may leen xar ak lu ñu xottee ak yeneen ak yeneen waaye nañu préparer campagne bi kon gën ëllëg 20h jeudi suba 30 juin à 20h dañu bëgg ku nekk workshop sax na nga dégg casserole yi ak côté parce que loolu ëpp sax solo li doon bëgg a def muy manifestation yi waaye ma daanelee nag nii Macky Sall léegi li mu bëgg li mbëbëtam ñëpp xam nañ ko ci Sénégal mooy 3e mandat te jàpp na ni pour mu am ko il faut mu xeex ak ñun lu mu gën a gaawee du Macky Sall moo ñuy tànnal xeex bi dina am de ma wax leen ko yéen ñëpp nag jeunes yi jigéen ñi mag ñi ndaw ñi xeex bi dina am waaye ñooy tànn kañ la xeex bi dina am de ñaanuñu mu am nag te bu Sénégalais yi defee li ñu war a def le 31 juillet xeex dootu fi am waaye moom dafa bëgg ñu déclencher xeex bi tout de suite parce que nu ñuy gën a jegee 2024 mbir mi di gën a bon ci moom moo tax muy def provocation yëpp bu dee nag def na lu war a déclencher xeex bi suba na ñëpp préparé ñu xeex ko parce que mbébétam yëpp mooy nu muy def ba teg loxo ci leader yi nu muy def ci loxo fexe ba teg loxo ci leader yi am lu mu leen takkal pour préparer inéligibilité pour 2024 loolu rek mooy yitteem ay dossier rébellion fii ay dossier appel à insurrection commando spécial juróomi nit ñu ne ay cocktail molotov lañ doon def ñu ne ñoo waroon a taal réew mi tappale yooyu mu def ko ak procureur am boo xam ne safati na safati boo xam man keroog ma duggee ci tribunal dama rus quoi di interroger ah yow sax di tax nga sol trait yi ah yow ngente nga doon dem ngente kan mooy dem ngente ak trait yi safati benn peeru safati boo xam ne kenn mus koo ñu ne kooku mooy procureur Sénégal waaye ñu ngi leen di xaar fii kon c'est pas parce que ñu ngi naan conseil casserole que bàyyi nañu leen méthode de lutte bu nekk ak fi ñu koy utiliser waaye nañu dànk fanaanal rek parce que natt nañ ko xam nañ fi mu toll